kon daal xam nga. boo gisee sa doomu day la jot tey. waaw sama xarit sama lépp loolu ñaanal ndam rek incha allah. nan ngeen ko waajalee. waaw comme ni ñu waajalee suñ boobu rek. waaw moom plus quoi parce que bal na saa waroon nañ waaw war na ñu ñëpp ñu ñëw suñu bële ba taxaw ko ànd ak ñoom ci lépp pour yàlla may la tam. Thiat foo toll yow. waaw man maa ngi saa entraînement rek. xam nañ loolu loolu kay jarul. waaw li nga xam nañ ko. li nga wax entraîné ñu jël waaw. lu yàlla andi nga jël. waaw pare nañ si lépp. waaw mais nag am na ñoo war a bëreel parce que am na catégorie boo xam ne yow fa nga toll fi mu toll nii. comme nag. bari na. comme nag. am na combat bu tas ba ci démb Ndiaye. dara la. Liss Ndiago. ba mu kii bi rek ay def. si ñoom la des. kan la des. si ñoom. Liss Ndiago. koo wax la si ñoom la des. bu pare laa yàlla. waaw mais kon kan neex naa wutal combat de. yow nag man ku ñëw bëre. man xam naa loolu baax na ci kër gi ku ñëw bëre. lu waral loolu. waaw parce que da ngay nekk si ñu war a nekk rek entraîné bu baax. waaw combat yi moo jafe quoi. waaw comment dafay ñu ñëw rek ñu teekoo teg suñu staff yi dem bëri. parce que li ñu sant ba entraîné ba maa ngi si chaque jour. waaw. combat du la bett. waaw comment du la bett. waaw. wala demee. loolu la demee. jaajëfal. loolu am na solo. jaajëf ba. maa lépp jàmm. sant alhamdulilah. boo gisee sa doomu day la jot tey. waaw sama xarit sama lépp loolu ñaanal ndam rek incha allah. nan ngeen ko waajalee. waaw comme ni ñu waajalee suñ boobu rek. waaw mais moom plus quoi parce que dal na saa waroon nañ baax war na ñu ñëpp ñu ñëw suñu ko taxaw ko ànd ak ñoom ci lépp pour yàlla may la tam. Thiat foo toll yow. waaw man maa ngi saa entraînement rek. xam nañ loolu loolu kay jarul. waaw li nga xam nañ ko moom. li nga wax entraîné ñu jël waaw. lu yàlla andi nga jël. waaw pare nañ si lépp. waaw mais nag am na ñoo war a bëreel parce que am na catégorie boo xam ne yow fa nga toll fi mu toll nii. comme ñëpp. bari na. comme ñëpp. am na combat bu tas bër gi démb Ndiaye. kan la. Liss Ndiago. ba mu digg bi rek ay def. si ñoom la des. fi kan la des. si ñoom. Liss Ndiago. koo wax rek si ñoom la des bu pare laa yàlla. waaw mais kon Thiat neex naa wutal combat de. yow nag man ku ñëw bëre. man xam naa loolu baaxul ñu ko fi mu ne ku ñëw bëre. lu waral loolu. waaw parce que da ngay nekk si ñu war a nekk rek entraîné bu baax. waaw combat yi moo jafe quoi. kon comment jafewul mais lu ñëw rek ñu nangu ñu teekoo teg suñu staff yi dem bëri. parce que li ñu sant ba entraînement maa ngi si chaque jour. waaw. combat du la bett. waaw comment du la bett. waaw. wala demee. loolu la demee. jaajëf loolu am na solo jaajëf ba. waaw maa ngi sant waa fi ñëpp di gërëm ñëpp drapeau bi Pape Sarr wax Pape Sarr wax jël drapeau tuddee ko loolu muy monsieur le maire Pape Sarr urgence voyagé démb ñun ñu ñëw teewee waaw teewee bi dañ ci am mbégte parce que Pape Sarr ku ko wax ci Pikine defe naa ne kenn dootu ko laaj ndax yàgg na taxawal nit ñi si secteur bu nekk rawatina nag ci làmb bu nekk wax ko nekk waaw bu ñu ñëwee ko Pape ñu wax na lu am solo ndax dafa bàyyi ba Pape nekkatul maire jël drapeau loolu kóllëre gaa ñi muy nekk ci maire bi nekk ministre bu benn ko drapeau dem ba ci biir ay gàllankoor am na làmb ji mu ñëw am mu ne waat waay kon bu demaatee ba tey xel dellu si combat am mu ne day jëlaat benn ko Pape Ndong soxlawul dara si moom lu dul delloo loolu Pape Sarr la ñuy sant Pape Sarr la ñuy gërëm Pape Sarr la ñuy delloo ñu ndax amal nañu ko ci dëkk waaw parce que boo xoolee li nga waxoon am na solo. tuddee drapeau bi tuddee drapeau Pape Ndong reconnaissance ak relation ak bokk gox bi doon Pikine moo tax ñu tuddee ko effectivement taxawaay bi gis nekk Pape Ndong am na ko doomu Pikine te nga waxee war nañ ko mën a gëm parce que gis nañ ko si ay cause yu bëri nit bu feebar nit bu ñu tëj côté bu nekk si ay côté bu feebar Pape Sarr mooy soldat la foofu ñu seet ci ay kilifa ñu leen jàpp ko jàppale ci feebar donc bu demee ba def li ba def xam na li mu sekkal Pape Ndong amaana nag bërëb bu ñu mën a waxee ci lim waaye Pape Sarr xam na waa Pikine xam na lu Pape Ndong tam xam na donc Pape Sarr bu def li def
waaye comme ni ma wax rek moom mooy góor parce que bëri na ñoo fi defaral ay mbir bu rombee rek ñu fàtte ko waaye Pape Sarr merci jaajëf ñu lay kontaanee jaajëf